waaw awdan maratan uxra ñu dël si ci sa laaju ñaareel ci ñi nga xamante ni dañoo taxaw ku ci mel ni suñu mbokk suñu kilifa si Ahmed Khalifa di wax ni waxam yim ci wax daal maanaam waxam yim ci wax exemple yooyu liñ ciy wax rek mooy yonte yàlla Ibrahima ba ñu ñëwee ci moom andil ko mbég wala qad jaat rusuluna Ibrahima bil bushre qaalu salaaman qaala salaamun waaye nag fa maa labisa an jaa bi ajalin foofu la ñeemoon xanidin Ibrahima jug toog ci ñoom tuuti am na ay gan toog ci ñoom tuuti jug daal di leen di indil jël na benn yëkk wu ndaw mu rey ko wàjj ko indil leen ko bi mu ñëwee tegal ganam ñi gan ñi ay malaaka lañ malaaka du lekk du naan malaaka du lekk du naan duñu mooy seen borom lépp lu leen suñu borom tabaraka wa taala sant ci loolu la ñuy xëy ci loolu la ñuy gont kooku mooy malaaka yi malaaka laa yaxsuuna allaha ma amaruhum wa yafaluuna maa yumaruuna malaaka yi duñu mooy yàlla duñu mooy ndigalu suñu borom lépp luñ digal rek loolu la ñuy def luñ leen digal loolu la ñuy def ñu malaaka yi yonte yàlla Ibrahima xam nga gan bu ñëwee sa kër nga jox ko ñam lekk ko doo ko ñime yonte yàlla Ibrahima nag moo tax boo demee ci borom Riyaadu Tafsir mu ni falamaa raa yonte yàlla Ibrahima lay wax maa ngi ñëw ci tontu suñu kilifa si Ahmadu Khalifa mu ni falamaa raa ba mu gisee ay diyahum ay yoxo seen ay loxo seen mais mu ni ay yoxo seen ay yoxo seen laata sillu jokkuwul ilayhi jëm ci ñam wi falamaa raa yonte yàlla Ibrahima ba mu gisee malaaka yi ay diyahum ay yoxo seen laata sillu ilayhim jokkuwul jëm ci bool bi mu leen tegal ñam bi mu leen tegal nakirahum nee na nag gis nga nakirahum wa awjasa minhum xiifatan gan boo ko tegalee sa ñam lekkul rek doo ko ñime Ibrahima nag xaw leen a ragal moom itam di leen xoolaat ñoom itam bi ma defee loolu yonte yàlla Ibrahima waaye xoolal lan lañ ko tontu malaaka yi ni ko xaaloo malaaka yi ñooy wax xam nga mbooloo mu ànd ay kenn mooy wax ci mbooloo mi du ñëppay wax waaye gis nga yàlla mbooloo mu ne xaaloo laa taxaf ñu wax yonte yàlla Ibrahima ko bul tiit kon waa ànd sàmm jikko yow itam wax ji nga xamante ni moom la suñu mbokk si Ahmed Khalifa di wax bu leen ci tiit xaaloo laa taxaf bu leen ragal bu leen tiit bu leen ragal bu leen tiit loolu lañ ko wax xaaloo laa taxaf yow Ibrahima bul tiit bul ragal ñam wi nga ñu jox nii te lekkuñu ko bu ci tiit bu ci ragal ndax ñun ay malaaka lañ duñu lekk duñu naan xamuñu lekk kon bul tiit waaye nag innaa naka ñun malaaka yi de ursil naa yónni nit ñu illaa qawmi lootin jëm ci nit yonte yàlla loot cettt innaa ursil naa illaa qawmi lootin yónni nit ñu jëm ci nitu yonte yàlla loot bi nga xamante nii soxnaam sama nga tuddoon waaxila ñi doon def affaire góor jigéen gis nga ba mu waxee loolu xoolal soxna si rek soxna si yonte yàlla Ibrahima ba nga xamante nii mu ngi tuddoon zaratu daal ni mu ne wa amraatuhu qaaimatun fa daxikat nee na wa amraatuhu qaaimatun fa daxikat fekk soxna si yonte yàlla Ibrahima suñu maam Sarra mu ngi toog di leen liggéeyal maanaam di dem di indi ñam indi raxasu exemple indi naan indi nangam bu dee jamono ji fu ñuy lal yépp mu ni jigéen soxna si yonte yàlla Ibrahima bi taxawoon doon liggéeyal malaaka yooyu jëm ci yonte yàlla mu ni mu ngi taxaw ci li mu ni fa daxikat mu ree ngir kontaan bi mu déggee rek ñu ni ci nit yonte yàlla parce que jamono boobu lëmbe nañ àdduna bi yàq ko yàq boo xam ni képp ku bëgg lu baax soo déggee dañ leen di alak da ngay kontaan bañ ko waxee ñu ko ñun ay malaaka lañ ñu ngi jëm ci yonte yàlla Luut fa amratuhu qaa'imatun soxnaam si doon liggéey fa daxikat mu daal di ree ngir kontaan soxna si ree ngir kontaan yàkkamti malaaka yi àgg ci nitu yonte yàlla Luut yi ba alak leen yàkkamti wa amratuhu qaa'ima fa daxikat mu ree kontaan kon acte bi nga xamante ni moom la waa ànd sàmm jikko yi jug di def képp ku ci ànd rek da ngay kontaan muñ pour ñu criminaliser li nga xamante ni mooy acte contre nature
muy góor jigéen xool ko bi mu kontaanee rek suñu yaay Zara bi mu kontaanee wala suñu maam boo demee ci borom Riyaad tafsir dafay wax mu ni mu ngi tuddoon Azaratu la tuddoon mu ni tur dafay jeexital ci borom xamsa boobu noonu Jibril ni ko suñu borom nee na nga tund Azara parce que Azara mooy jërmel ci seen làkk Zaratu nag mooy mbëg ci seen làkk mu ni kon da ngay dind xamsa bi nga def Zaratu loolu moo indi turu Saratu moom bi mu ñëwee nag mu ni fa basharnaahu bi isxaqa yaquba bi mu reetaanee rek malaaka yi daal ni kon suñu borom bégal na la ci doom ji ñuy wax isxaqa moom dina jur ku ñuy wax yaquba xool nga kon dafa kontaan rek macha allah dafa kontaan rek baal ma dañuy enregistré bul yàq dafa am mbokk ma laaj ñu koy tontu Zaratu dafa kontaan rek kontaan bi mu kontaan ci ni dañuy alag nit yonte yàlla loolu yi rek yàlla daal di ko ciy bëggal ni ko fa basharnaahu bi isxaqa yaquba ñu ni ko yow Zara suñu borom bëggal na la nee na dina la may doom ju tudd isxaqa ak yaquba doom ju tudd isxaqa ak yaquba kontaan na ci dañuy alag ñii rek yàlla may ko doom joo xam ne mu ngi tudd isxaqa ak yaquba waaw kon kay koo xam ne yow kontaan nga ci li nga xamante nii waa ànd sàmm jikko yi ñu ngi koy def da ngay xam ni lii lu baax la yàlla da lay bëggal rek bëggal bi mooy lan dañuy valider li nga xamante ni mooy loi bi ñu déposé assemblée nationale waaw kon nag bu mu la jaaxal Zaratu daal di koy wax ni moom mii ndax moom mi nga xam ni màggat na xaalat yaa waylataa a alidu wa ana ajuusun moom day mu ni ko man day yéemu naa waaw mu daal di koy wax man day yéemu naa ndax dinaa mën a am doom a alidu ndax dinaa mën a am doom wa ana ajoosun te man ab màggat la ab rank la waza baali te sama borom kër bii di yonte yàlla Ibrahima shaykhan foofu màggat lay firi shaykhan mu ne ko kooku màggat la inna haza la shay'un ajibun mu ni lii de mbir mu yéeme la ndax na amoon na wala amul am na yàlla may na ko doom ji tudd isxaqa moomu dem na ba jur yaquba ba mu jur na yonte yàlla yusuf ak benyamin ak yeneen ñu bëree yàlla lañ ko teg mu ne ko qaalu ataajabiina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayti innahu hamidun majidun yow bul yéemu ci mbirum yàlla ndax qaalu ñu wax ko ataajabiina ndax da nga yéemu min amrillahi ci mbirum suñu borom bul yéemu ci mbirum suñu borom lu mu mënul amul kon Cheikh Ahmad bu mu xeeb waa ànd sàmm jikko yi ci acte bi ñu def nii acte bu noble la waaye li ma bëgg a laaj foofu noonu rek ki nga xam ne mooy soxna sant yàlla Ibrahima kontaan ci rek yàlla ba béggale ko doom tudd Isxaq ak Yaquba waaye nag mu ñëwaat ci xisa yonte yàlla Ibrahima mu ni falammaa zahaba an Ibrahima ar-raw wa jaathu busra yujaadilunaa fi qawmi luutin mu ni falammaa zahaba ba mu demee xam nga Ibrahima tiitoon na fee mu ni ko laa taxaf wa awjasa minhum xiifatan mu ni ko laa taxaf bul tiit ñun ay yonente yoo xamante ni inna ursilna ila qawmi luutin kon bul tiit waaye nag mu ni falammaa zahaba ba mu demee an Ibrahima raw ba mu demee tiit gi yonte yàlla Ibrahima tiitoon dem na mu ne wa jaathul busra su la neexee nga ni wa jaathul busre mu ni mu daal di ñëw nag moom Ibrahima ak mbégte yu jaadilu fii qawmi lootin mu ñëw nag di wax ak malaaka yi nga xamante ni ñoo war a dem ci nitu yonte yàlla looti déggal alxuraan mu ni inna Ibrahima naka yonte yàlla Ibrahima la xalimun ku lewet la awwaaxun munibun ku tàppale ci boromam te kuy delluwaat ci boromam la ñi nga gis ñépp ñu taxaw di wax ni comment dirais nu ma ko mën a waxee sax loi bi nga xamante ni waa ànd sàmm jikko yi dugal nañ ko pour déposer ko assemblée nationale ñi taxaw ni du fi jàlle ndax lii ndax ku ci mel ni yonte yàlla Ibrahima am na parce que ulul azmi min rusuli yonte yàlla Ibrahima mu ngi ca min kaw min nooxin wa Ibrahima loolu la yàlla wax gis nga yonte yàlla Adama lan la yàlla wax yàlla nee na walam najid lahu azman gis nga lii yéen waa ànd sàmm jikko yi dogu rek ngeen di def rek dogu amul dellu ginnaaw te ngeen yaatal seen mbir mi ñëpp ñëw jàpp ci fa nasiya loola wax mu ne Adama fa nasiya walam najid lahu azman yonte yàlla Ibrahima
yonte yàlla Muusa yonte yàlla Isa yonte yàlla Muhammad yàlla nee na ulul azmi min rusuli boo demee sax am na ñu wax ni 18 yonente yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci surtout An'am wa tilka hujjatuna atayna Ibrahima ba yonente yi jeex 18 yonente yi ñëw foofu am nañu wax ñooy ulul azmi min rusuli dogu da ngay dogu rek pour nga mën a am li nga bëgg da ngay dogu damay laaj nag ñii taxaw muy waa assemblée nationale ak ba ci suñu kilifa si Ahmed Khalifa Niass ku ci gën yonte yàlla Ibrahima ndax am na kenn koo taxaw ni ñi mee dend ak ne maa Ibrahima nangam amu ci ku mën a ñëw koo ci tudd Ibrahima moo xam ne yonte yàlla Ibrahima maa ko gën fuuf sax fuuf ñëpp koo ci laaj dina la wax ni yonte yàlla Ibrahima moo ma gën amu ci kenn kuy delloo laaj boobu yonte yàlla Ibrahima yu jaadilunaa fi qawmi lootin bi mu ñëwee di dàgg sante ak nit yonte yàlla looti Ibrahima ku lewet la ku tàppale ci boroomam la te delloo ci boroom la delloo waa kom la ci boroomam olof bi moo ma xaw a jafe kuy dellu ci boroomam la mu yonte yàlla Ibrahima bi mu ñëwee nag mu wax ak malaaka yi ni leen ndax di ngeen alak dëkk boo xamante nii am na lu mat fukki jullit ñu ne ko déedéet ndax di ngeen alak dëkk boo xamante nii am na lu mat juróomi jullit mu ni ko déedéet ndax di ngeen alak dëkk boo xam ne am na lu mat ñetti jullit mu ni ko déedéet ndax di ngeen alak dëkk boo xam ne am na lu mat benn jullit mu ni ko déedéet ndax mu ngi leen di dawal pour ñu alak nit yonte yàlla loolu la yonte yàlla Ibrahima di daw loolu la leen di dawal mu ni kon nag li ma leen di ñaan wàññeeku leen ngeen dem bu leen dem di alak nit ñooñu ndax yonte yàlla Lóot ma nga fa te gëm na yàlla te dëkk bu kenn nit am rek kon du ngeen ko alak kon bu leen fa dem boobu ndeysaan mu ngi leen di dawal comme ñii di taxaw bëgg a défendre ñi nekk ngóor jigéen ñi nekk Sénégal yonte yàlla Ibrahima ba mu koy def diglu lan la ko yàlla wax te ñii di wax ñëpp yonte yàlla Ibrahima moo leen gën commencé ci suñu kilifa si Ahmed Khalifa Niass yonte yàlla Ibrahima maa ko gën du moroomam lan la yàlla wax yonte yàlla Ibrahima mu ne ko yaa Ibrahima yow Ibrahima adid an haza dëddal mbir mii ngay wax nii di ko ñaan nanga wàcc ko nopp ci innahu qad jaa amru rabbika lii mbir la moo xam ni mbir mu jóge ci sa borom te mat na ba pare mbugal gii yàlla war a def ci ñoom mat na te dafay ñëw kon yonte yàlla Ibrahima bàyyil dàgg bi ngay dàgganteeg malaaka yi wax ji ngay wax ak ñoom parce que lii xew na ba pare affaire bi ngóor jigéen la suñu borom su ñëwee dafay impact bi dafay dal maanaam affaire bi dafay dal kàng lay def dafay dal waaw lépp képp ku fa fekk dina la raafal waaye yàlla fukki jullit yooyu yonte yàlla Ibrahima waxoon yàlla musal na leen mu ne ko yaa Ibrahima yow Ibrahima aqdi an haza dëddal mbir mi ngay wax innahu qad jaa amru rabbika mbir mi sa mbirum borom mat na ba pare malaaka yi ñëw nañ te duñ dellu ginnaaw li ñu ñëw dañ koy def day mat de kon nag ñi nga xamante ni ñooy taxaw di jéem a défendre li nañ xam ne mbir mi day mat mënuñ ci dara Ibrahima leen gën te ba mu leen di défendre di leen ñaanal wax pour ñu bañ leen a alak waaye moom mu ngi ci jublu woon ña ca nekkoon ay jullit terewul jullit yi mucc nañ waaye ñeneen ñu mucc ñu kon fii jullit yi ñoo ci mucc ku ci dul jullit rek mbir mi dina dal ci sa kaw yaa Ibrahima adid an haza innahu qad jaa amru rabbika wa innahum aatihim adabun xayru mardudin naudu billah comme ni mu ko waxee yonte yàlla Ibrahima bi muy ñëw di leen ñaanal ñaan yàlla ne ko yaa Ibrahima yow Ibrahima adid an haza wàccal li ngay def lii ndëddal mbir mi bàyyi lii innahu qad jaa amru rabbika lii mbir la mu jóge fa sa borom mat na ba pare sa mbirum borom la qad jaa amru rabbika lii sa mbirum borom la mat na wa innahum aatihim azaabun xayru mardudin mbugal mii day wàcc te du dellu de waaye nag la mu doon ragal nga xam ne jullit yi la doon ñaanal yàlla nee na ko xaaloo yaa Lóot wala malaaka yi ñooy wax inna rusul rabbik ndax bi nga xamante ni ñëw nañ wa jaa'ahu qawmuhu yura'uuna ilayhim wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aatin malaaka yi daal ni kii ba nga xam ne dem na ndeysaan ba Lóot wax naan alaysa minkum rajulun rashidun qaalu laqad alimta maa lanaa fi banaatika min haqqin wa innaka la ta'lamu maa nuriidu allahu akbar yaa gën a xam li ñu nammuñ sa doomu jigéen ñi chottat yéen waa ànd Sàmm Jikko yéen a gën a xam li ñu bëgguñu voté seen loi bi qaala law anna lii bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadidin yonte yàlla Lóot nag yàlla malaaka yi di dalal xelam
ndax dafa wax mu ni haasa yawmun azimun tey de bis bu metti la ci man bis bu tar la ci man moo tax ñii di weddi ñëpp loi bii lu tar la ci ñoom pour ñu jéem koo dindi la galgal bi lu jafe la ci ñoom ak ku ñëw rek bëgg ko fee jëlee amoo capacité défendre ko moo tax nag malaaka yi ñu ngi dalal seen xel naa leen xaaloo yaa Luut inna rusulu rabbika ñun de ay ndaw sa borom lañ lan yasiloo ilayk walaay duñ egsi ci ñun ñii nii di ñëw ñii wax ji suñu papa si Ahmed Khalifa ak député yi ñu bañ ne duñ ko voté mënuñ ci dara lañ ci mënul lan yasiloo ilayk mënuñ ci dara duñu egsi Jibril loolu la waxoon yow Luut sa gan ñii ñëw nii duñ egsi ci ñun lan yasiloo ilayk fasri na nga reñaan nag bi ahlika yow ak sa ñoñ kon yonte yàlla Ibrahima ñam doon ñaanal ñooñu mucc nañ fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun kenn ci yéen nag bu mu gestu na nga reñaan jëlal ñenn ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow ci guddi gi nga riñaan ànd ak ñoom bu kenn ci yéen nag gestu bu kenn ci yéen gestu waaye nag diglul soxnaam sa nga xam ne mooy Waaxila nekkoon di dénoncer gan ña fa nekkoon doon leen défendre di ko jaxase ak ñoom bëgg ñuy def lu leen neex lan la ko yàlla wax ilamraataka ba mu des sa soxna si nag innahu musiba dina ko dal de musiba mi nga xam ne ni maa asaabahum musiba miy dal ñi nga xamante ni ñooy défendre ngóor jigéen ñi liy dal góor jigéen ñi dina leen dal kon nag ilamraataka innahu musibuha maa asaabahum képp kuy défendre lii ni bu mu jàll musiba mu dal ngóor jigéen ñi dina la dal yàllaa ko wax musiba mu dal ngóor jigéen ñi dina dal ndax yonte yàlla Luut soxnaam sa lam koy jige yàlla daf ko wax ni ko ilamraataka innahu musibuha maa asaabahum liy dal ngóor jigéen ñii dina leen dal leen di dal dina leen dal de kon nag défendre lii musiba la sax def ci ndànk moo gën défendre maandu ci nopp ci moo gën ndax wax ji mënta jariñ dara képp kuy ñëw di ko jéem a xeex naan ñii dañoo langam da waa ànd sàmm jikko yi patati parce que nit ki bu defee lu baax da nga ko koy nangul jéego bii nii jéego bu baax la jéego bu noble la waaw lan yasiloo ilayk fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahad ila imra'ataka innahu musibuha ma asaabahum alquran laay wax de sa soxna sii di yow Luut di Waaxila booy dem bum la topp ndax bokkul ci sa ñoñ lépp lu leen di dal dina leen lépp luy dal defkatu ñaawteef yi daf leen di dal xam nga yàlla waxoon na ko yonte yàlla Noox qaala yaa Noox yow yonte yàlla Noox innahu laysa min ahlika sa doom ji bokkul ci yow laysa min ahlika Kanaan doomam ji di Kanaan yàlla ne ko laysa min ahlika yaa Noox innahu laysa min ahlika innahu amalun gayru saalihin ndax jëfam ji day nekkul jëf ju yiw kon nag yow yonte yàlla Luut ilamraataka sa soxna sii moom itam booy riñaan bu mu la topp de ilamraataka ba mu des sa soxna si innahu musibuha ma asabahum liy dal defkatu ñaawte fi dafa leen di dal kon ñiy défendre ni lii bu mu fi jàlle ak ñi bañ ni duñ ko wate duñ fi jàlle musiba mu ñëw Sénégal ñoom dañ ci am part de responsabilité musiba boo xam ne góor jigéen moo tax mu wàcc fi rek ñoom am nañ ci part de responsabilité te coono àdduna bi ñu nekkee jafe-jafe yi nekk Sénégal yëpp affaire góor jigéen yi kese la ndax lu ko gën a bon amul dafa bon chotëtët dafa bon lu jara bàyyi xel la te moytu ko kon nag dëgg-dëgg waa assemblée nationale ki nga xamante ni mooy suñu papa Moustapha Niass ñu ngi koy ñaan mu fexe lii jàll na fexe lii jàll ndax jafewul yàlla de falama jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaratan min sijilin mandudin cttt nauzu billah yàlla nañ ci yàlla musal falama jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaratan min sijilin mandudin yemu ca yàlla nee na musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min zalimina bi baidin yàlla du tooñ de wa ma hiya
min az-zaalimiina déet suñu borom di tooñ wa maa hiya min az-zaalimiina déet muy bokk ca tooñkat yi de bi ba'iid suñu borom ku soreek tooñ la du tooñ li nga def rek ci la àtte ak góor jigéen nga def mu àtte la ci rek mu ni falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa guddi bi muy ñëw nee na Jibril dafa ñëw yëkkati suuf si xaj bawut mbaam ŋaaxut potum ndaa yëngatuwul fas nga xalul kenn yëngatuwul ku doon nelaw yeewu woo defoo dara yàlla dafa Jibril dafa yëkkati suuf sa ba ca juróom-ñaari asamaan rek wala ba ca asamaan ci yi mu njëkk a yem rek mu tourné ko dëpp ko li féete woon suuf féete kaw li féete woon kaw féete suuf naouzu billah loolu jafewul yàlla nee na musawwamatan inda rabbika kooku mooy suñu borom lu mu bëgg a def mën na koo def waaye lim lay xamal mooy ak góor jigéen lu bon a bon la lu ñaaw a ñaaw la kon nag li ñuy def mooy jërta jéem a défendre nañ fexe Sénégal fi ñu toll naan ay affaire de koom ak nangam amul fi luñ fiy ragal nañu criminaliser affaire ngóor jigéen parce que li xewoon Kaolack guddi gàmm ñuy màggal yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk Baay Ñas bu sell boobu noonu Mawlaaya Cheikh al Islam Haaji Ibrahim Ñas ku toll ni moom ni mu bëgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa in tasaluni an habibi wa mazhabi jawaabi rasulullahi xiina ujib buñ ma laajee kan mooy sa soppe ak lan mooy sa mazhab sama tontu mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama soppe mooy sama mazhab mooy sama soppe mooy sama mazhab Mawlaaya Cheikh Islam Haaji Ibrahim Ñas kooku wax hadamtu la si qad asasuuq wa inna nii bi sirul muqaffa la yuhaddu binaa'i wala hadamtu la si qad shayadduuq wa inna nii bi sirul muqaffa la yuhaddu binaa'i dëkkam boobu noonu nga xam ne nee na yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku bëgg yonte yàlla Muhammad yaa ngi def loo xam ne lu jomb la loo xam ne mënta nekk waaw ndax di bëgganteeg yonante bi moom ni mu ko bëggee déedéet yow yaa ngi def loo xam ne mu xaal la lu jomb la kooku dëkkam bisu gàmmu xool li daje ci bis boobu noonu dëkkub Baay Ñas ci guddu màggal judd yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Kawlax gi nga xam ne fa la bàyyi gënee àdduna wala boog fa lañ denc Baay Ñas fa la wootee fa lañ ko denc lépp mu defee ko Kawlax ni mu mel ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ñu fay def loolu noonu waa kon kay bu ñu waxee ni nañ ko criminaliser dëgg-dëgg ñépp a ci war a ànd kon ñu ngi ñaanal Seydi wa Mawlaaya suñu xalifa Cheikh Mahamadul Maahi boroom xam-xam bu kawe boobu noonu nit ku tedd kooku nit ku màgg kooku boroom daraja jooju nit ku suufeel boppam kooku te fekk mu ngi fees tepp boroom xam-xam boo xam ne heure bu waxee nga yéem buy waxtaan daal doo doyal buy làkk arab doo bëgg mu noppi buy wax français doo bëgg mu noppi buy firi alquran doo bëgg mu noppi buy conférence doo bëgg mu noppi sëriñu actualité nag xam li xew ci jamono bi dëgg kon ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér guddal fanam kon lii la laa doon wax ci ñi nga xamante ni ñooy assemblée nationale yi nga xam ne dañoo bañ ni ñoom duñ ko voté ak ñi ñëw di leen défendre képp koo xam ne rek yaa ngi ñëw ànd ak assemblée nationale ci pour ñu bañ a voté loi bi rek yow yaa ngi ci biir réponse bi yow yaa ngi ci biir waaye tam manaa tawfiqan kullu aamin antum bi xayri salaamaaleykum wa rahmatullah lu ci jub suñu borom la lu ci dëng suñu ñàkk xam la lu ci njuumte yàlla nañ ko yàlla baal te yàlla nañ ko xamal yàllaay xam le dëgg-dëgg yàlla nañ ko xamal salaamaaleykum wa rahmatullah